yóbbul sayata yeto yéen a nuroo daal de maa ngi lay bëggee bu baax a baax Petit Niang. auzu billaahi bismillaahi ne woon yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ginnaaw bu ñu sant yàlla julli seenante bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax du nuyu assistance bi fi nekk yëpp du nuyu suñu papa père Bourkhane suñu kilifa suñu lépp ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu Abdoulahat Ndiaye bu baax Magan Meng di nuyu tamit xam nga père Thiam assistance bi nekk di nuyu sama mbokku mbër yi fi nekk yëpp macha allah ñëpp. Aca ñax. waaw ginnaaw ba ñu sant yàlla rek di julli seenante bi di sant suñu ñaari waajur di leen ñaanal fa ñu nekk yàlla xaral leen àjjana di sant ñi fi toog ñëpp nag balaa loolu maa ngi jaale waa àdduna waa jàmm gën muy sëñ Fallou Fall ak ñi mu àndal ñëpp yàlla na leen yàlla xare àjjana di ñaan la sama waajur bu jigéen ak sama waajur bu góor yàlla boole leen xare àjjana ak képp nga xam si maanaam ñàkk na di nuyu nag jeelmaan yi bu baax a baax di leen ñaanal ñoom muy indien di ñaanal sama staff bu ñàkk jariñu ku ci mel ni Aline Fall xam nga Babacar Sarr Ali Koura fan si club bi di ziar ñi ma àndal muy Babacar Sarr ma àndal ak Mbaye Ndiaye maa ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm parce que lii yombul. macha allah seddaay bi ma bàyyi leen si bunt bi maa ngi sant nag waa Thiaroye gépp nag. lu tax feccoo dafa am looy nëbbu wala lan. non dara fecc moom fecc sonn la. moo daan te ne da ngaa gëmëntu lan ngay wax sa adversaire. yàlla baax na di nga ñaanal jàmm rek yàlla defal ko jàmm ak tawféex ak taysiir ba bis ba mu ñëw rek lu mu doon def mu ci bàyyi dara man lu ma doon def du ma ci bàyyi dara incha allah. waaw ndam ci kawam rek. li nga doon def da nga ciy wàññi da nga ciy yokk wala lan yokk sax la war nag moom. non non loolu du ma ci wax parce que man bu ma nekk fi naan damay yokk ak damay wàññi wax di yàlla mi ne rek li may wax nag laa man sama làmb du yomb nee naa kalaaf bi génn gu ma damay am ndam si 4 jours loolu laa gëm le 23 lu fay xew maa koy def bu nekkee benn damay am dama koy am ëmma maa ngi lay ñaanal ndam soo wuyul. loolu may wax bëriwul man ak moom ku gën a daj coono ku gën a sonn si làmb ji yàlla na yàlla may ndam ku gën a liggéey yàlla na yàlla may ndam loolu la foofu laa ko teg sama làmb bu ma ko tegee ci yii yàlla bu ma ko daan. ci yan. ci lu mu ko teg. ah non dafa takk rek nga takk ah. waaw loolu laa lay expliqué. moom laa lay expliqué bu ma ko tegee si yooyu yàlla bu ma ko daan. xam ba ca waay déggoo ma xanaa. aju rek sa aju. lu mu liggéey doyul man maa ngi liggéey maa ngi sama ruxu ku gën a liggéey yàlla na la yàlla may ndam. na wax amin. mercredi ñoo bokk fu ñu nekk. yéen ñaar. jeudi gisante wuñu àjjuma ñoo bokk fu ñu nekk wax ji bëri buy bëri. gisante ngeen. kii buñ simee ko dañu xam. jarul ñuy wax ji bëri yàlla yàlla sutal xam na man xam naa am na yoo xam ne sax du détail. kii xanaa dara gis te gisoo ko. kii day wax rek baa ko muy wax noonu rek day wax rek lamb moom li leen ko xamee quoi mais lu naa la xamal leen bu ñëwee jour lamb lu mu waxoon li muy def nii yëpp na ko def arbitre civil mu naan day dox sama kaw ak yooyu noonu yooyu bu arbitre ni nga def nii. damay dox sa kaw dama lay duma dama lay daan. sama grand nga bugguma la manque de respect bàyyi loolu waaye man doo dox sama kaw. billaahi doo dox sama kaw. nañ ñu ni yàgg bala 23 bu soobee yàlla. incha allah yàlla baax na yàlla waxul kenn dara man ak yow nee naa la ku mun sa morom na ko rey. combat jàmbaar la man bañu ma. waaw loolu laa lay wax man sama bëñ yi na wadd. waxuma ay waxi bëñ ak dama lay wax parce que pare pour dee. man dama dind sa bëñ. man ñi may àndal sax dama leen jël leen paaka dem pour préparer diggéew ba. billaahi lamb ji du lamb ji may ñàkk. du ma dind sa bëñ. billaahi du ma dind sa bëñ yow sax. sa bëñ xalaatu moo ko dind sax. ah bu la jekkoo dindi sa bëñ de. non man du ma dind bëñam moom garaawul man du ma dind bëñam voilà loolu laa woote di loolu kay laa woote. non li nga woote de baaxul. boo dilee li nga woote yàlla buñ ci egg. moom loolu la wootee man jàmbaar laa. jàmbaar laa de. te bu la 23 dina xam ne moom sax xam nañ jàmbaar la. waaw yow loolu kenn waxatu ko ay ñaxi jàmbaar la ay Petit Niang jàmbaar loolu beneen affaire la. xam nga lu fi ñu toll nii saa nii yàlla na la 23 jot ak jàmm nga ñëw ak jàmm ma ñëw ak jàmm. yàlla na saa yaa ngi wax rek da ngay calli di mañang nii yow rek la dal jàmm ñàkk jariñu man ngay waxal de. waxa ci micro bi li ngay wax. billaahi man ngay waxal. barki alxuraanu karim man ngay waxal man. man ngay waxal am lu ma jaaxal ci yow ba nga naan man ngay waxal. dama lay expliquer man ngay waxal yow. lan moom war a jaaxal ci yow. yow doo sax xam nga kii Petit Niang sax. non Petit Niang mënu jaaxal man Petit Niang lu may jaaxal ci moom. ok nice ma topp 7 ans di yuuxu man kooku lan la may jaaxal. waaw nice entraîneur mooy wër kooku lan la may jaaxal man. nice yow jubul sëñ Fallou. yow war a biir ciblé rek dëggal sa bopp. yàlla baax na la. wooteel
man tey xàmmewuma la de. man nii laa mel man nii laa signature de sama signature du ma fi nekk lamb moo dépassé foofu man bu dee wax moo tax signature ñu may xam billaahi kenn du ma xam. sama lamb fa laa ko teg. arbitre sifflé moo wane lu ma liggéey fu laak fay ak jom foofu laa ko teg bu dee sama lammin laa ko teg billaahi kon du ma am dara si làmb ndax man mënu ma wax du ma wax kat. wooteel ko. maa ngi nuyu sama papa ak sama yaay bu baax a baax di leen char di nuyu sama papa bu baax di nuyuwaat sama yaay bu baax di nuyu sama kilifa Alpha ak sama kilifa Birane waaw maa ngi woo ñëpp waa Buun surtout waa Buun maa leen woo amu seen fay bàyyi ma kenn waa Yëmbal tamit maa leen woo amu seen fay bàyyi ma leen xam nga fàttewuma kenn maa ngi woo ñëpp waa Kër Massar tamit xam nga maa leen woo bu baax a baax di wax na si ñëpp ñëw jàpp Lamine maa ngi woo sama mag Nuuru maa ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp si Birane Fall tamit xam nga sama grand sama xarit xam nga maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si Baye Gueye tamit maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si xam nga Serigne Ndiaye Boune maa ngi koy woo bu baax Paate tamit maa ngi koy woo bu baax sama nijaay Touba tamit si la bokk ñu ngi koy woo Demba Samb ñu ngi koy woo Pa Moussa Camara xam nga Tafa Borom France Aliou Diallo Omar Dramé Mame Cheikh États-Unis ñu ngi koy woo bu baax a baax monsieur le maire Adama Sarr ñu ngi koy woo Lamp ak papam maa ngi jaale Mor Thiam géwél bu baax a baax fan yi dafa nekk si ay décès yu métti maa ngi koy jaale bu baax a baax di nga ñaanal yàlla xam nga yàlla na ko yàlla teggil nattu yi nga xamante ne moo dal ci kawam di nuyu sama ménagère père Bourkhane sama entraîneur père ñaata maa ngi koy nuyu Baba sama grand tam maa ngi koy nuyu Mohamed sama fils le pion depuis Canada maa ngi koy siyaar sama papa Noir Shot ak jabaram maa ngi koy nuyu bu baax sama coach père ña ak Thier ak Bamba suñu secrétaire maa leen siyaar bu baax a baax Aatu maa ngi koy siyaar bu baax maa ngi siyaar ñëpp bàyyi ma kenn gars yi ma àndal si Pia ak Papa ak kii ak Cheikh Omar ñoom maa leen siyaar bu baax a baax maam Bala Mbow maa ngi koy woo sunu maam tamit ñu ngi koy woo bu baax sama mag Alpha tam maa ngi koy woo Papa Zal Ndir Ibou Fall ak Linguère Protéine xam nga ñun tam ñu ngi koy siyaar bu baax moom muy jaay benn affaire yu baax yi Linguère Protéine ñu ngi koy siyaar bu baax a baax jaajëf aca ñax ña ngay woo ci borom 10 kilos ya waaw wooteel ñax aca ñax waaw di santaat yàlla rek di julliwaat yenn bi di sant suma ñaari waay di leen ñaanal yàlla xarala àjjana di sant sama staff bi di sant sama fans club bi di wax képp ku may ñaanal maa ngi lay bëggee képp ku may jàppal tamit maa ngi lay bëggee bu baax a baax di wax waa mafia CFA bi mafia xeer gi mafia tip tabër yi ku ci mel ni ñoom Racine Ibou Guèye Ibou Thiam Fallou papa bu ñàkk Ouz Aline Fall sama coach maa ngi lay ñaanal jàmm di wax Alaaji Mbay Cuun Alaaji Mbay Thiaw sëñ Ousmane Lo xam nga nu mu demee mi ngi noonu maa ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp di sant nag docteur Amakodou waa Sibassor ku ci mel ni Bouba Diop waaw fàttewu ma ko alelo maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax Mbay Seen mu meeru Caaroy Gaar maa ngi lay sant bu baax di la gërëm 44 bi laay lees pro maa ngi lay sant bu baax a baax Babacar Sarr comme ni ma koy gars yi bàyyi ma kenn ñoom Lamp Fall maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp su ma waa kër